asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi seen mbokk Sëriñ Balla moo leen di nuyu di dellu si waat ak yéen ci naafilay weeru koor. kon tey noo ngi ci guddig ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent nag dañoo wax ne ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko jëkk, maanaam la nga julli woon démb moom ngay julli tey kon ci ñaar fukk ak juróom-ñett yi, kon moom ngay julli ci ñaar fukki yi ak juróom-ñeent, te mooy nga julli ñeenti rakka. kon na ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal doog a safa witar. rakka bu ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak wa tiini wa saytuuni wa toori siinin juróomi yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, ak xul huwallaahu ahad juróomi yoon. loolu nee nañ ko def des na ko jéggal bàkkaar bu njëkk ak yu mujj. kon loolu mooy naafila tey jii ci guddi gi. seen mbokk Sëriñ Balla moo leen ko doon jotale di sàkku ci yéen ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah.